avocat yi d'accord maître ngi nii wallahi di ngeen ñi ma yàlla de daf ñu cax nee na avocat yi attention mais dama ragal a ngi tey dinaa rectifier sama sëriñ ni ma koy rectifier mooy dafa juum juumee ma ne du kuy juum. waaw mais da nga ma ne moom du kuy juum. waaw mais de pareegu ba moo tax pareegu xamoo ko li may wax may ma ñëw. waaw na leer rek. waaw toogal na leer rek. waaw toogal na leer rek. waaw toogal pare. gars yi maa leen di ziar bu baax a baax samay abonné maa leen di bégge bu baax a baax même ñi nga xam ne abonné wuñu maa leen di ziar ma leen di ñaan ngeen di abonné ci like vidéo bi tey Serigne Modou Kara ak Maître El Hadji Diouf benn débat bu neex bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko defoon lan moo xewoon buñ daje foofu noonu mais waxtaan bu neex a neex moo fa amoon gars ñu dem seetaan yi affaire bi après ñu ñëwaat léegi non ñaari kàngam ñoo daje quoi waxtaan bu neex sax gars yi ñu dem seetaani vidéo bi après ñu ñëwaat léegi. avocat yi dañoo ñemee yàq avocat yi d'accord maître ngi nii wallahi di ngeen ñi ma yàlla de tey suñu sëriñ bu baax bi sëñ Modou Kara tey daf ñu xam nga moom borom xam-xam la daf ñu cax nee na avocat yi attention mais dama ragal a ngi tey dinaa rectifier sama sëriñ ni ma koy rectifier mooy dafa juum te baal ma sëriñ bi Youssou Ndour moomu moo ne ku dul juum amul yaa ko woy waaye xam nga ni noonu yaay sama waay mais li nga juumee ma ne du kuy juum. waaw mais da nga ma ne moom du kuy juum. waaw mais de pareegu ba moo tax pareegu ma xamoo ko li may wax may ma ñëw. waaw na leer rek. waaw toogal na leer rek. waaw toogal na leer rek. waaw toogal pareegu ma El Hadji Diouf léppay leer dafa di da ngeen atte lu ngeen xam avocat du atte jamais juge mooy atte yéen ko bokk rek su ma waxee avocat atte leen lu ngeen xam yaay porte d'entrée avocat bi mooy porte d'entrée nga soog a egg ci juge bi parce que avocat il faut nga romb ko soog a dem ci juge ba yow da ngaa desee muus rek mais ba ma la déggee nga taxaw ci télévision naan sëñ Modou Kara di tudd député laa xam ne yow xamoo lu géej gi riir waaye da nga war a fàttali ko ba ñu tasee kër Serigne Saliou man je suis distingué yaa ngi fàttali ko ba ñu tasee kër Serigne Saliou te Serigne Saliou xam nga booba lu ma rayal ñaar fukki xar ak benn la ma defal ndekki man je suis distingué El Hadji faites beaucoup d'attention te baal ma sëriñ bi Youssou Ndour moomu moo ne ku dul juum amul yaa ko woy man fees nañ ma sama néeg guddi jigéen bu weex tàll te laalu ma ko ba mu demee mu ne dama ko violé ñu ne ko test ADN mu ne non laalu ma xale bu jigéen métis entre tubaab ak portugais fekk sa néeg 20 heures ci guddi yaa bi mu ñëwee xam nga joxati affaire boobu laalu ma ko defu ma ko dara violé wu ma ko ci ma fu nga ko bëggoon violé dama koy violé yow tam nga daanu mucc c'est-à-dire daanoo moo bëggoon plaisir dama koy li mu defee yow ñuy toj bàyyi def kon PS boo doon boo ko doon laa rek ñu def viol dafa génn bi muy dem dafa akolaat dem ma may ko 200 euros benn billet bu jaune mu génn rek yeneen ñaari jigéen ñoo ko gis barke alxuraan bala ci xam dara nga dugg ci àll Koungheul bi dugg ci anglais kër soose dem ñoom kër ma jëbel dugg Sine Diakhar Pataar xiinu dugg Nofane Bouré dugg Mbélacadiao dugg Njarni jóge fa dem Kaffrine dugg Koupantoum jar Kousanaar nga dugg Fouta dugg Matam génn Pété dem Mumba dem Seme dem Bakani dem Dodel dem ci la Boubacar dem tare ji dama ne gis nga soo ko absent kenn xamu ko ñu gëmloo ni ñu xale boo xam ne yàq na avenir am ba cour de justice de la CEDEAO ni kii parti dañ ko war a tas ndax kuy ootee ray kuy wootee dee motal combat fanweel doo nañ génne président nañ ko rey kooku amul place ci politique du gañe dara Bassirou Diomaye du gañe dara. Sonko c'est un terroriste et il est l'élément des djihadistes. Faut un pétrole. Attention Sénégalais. Sonko mooy mercenaire bi nga xam ne moom la gars yi yaakaar pour taal Sénégal pour dugg Sénégal nangu suñu pétrole bi bàyyi leen ci xel. Sonko sàcc na suufu Sénégal bi mu nekkee impôt domaine
léegi suuf amatul xel mi yëpp pétrole la ko barke alxuraan Sonko a écrit un livre sur le pétrole damay fen Sonko a écrit un livre sur le pétrole man jomb naa fen kenn du damay fen man jomb naa fen Sonko a écrit un livre sur le pétrole man damay fen jaajëf gars yi bëggee naa leen bu baax a baax maa leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi waaw yaa ma gën a xam mais nit ku dul juum moom amul quoi gars yi seetaan ngeen vidéo ba mu jeex dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne moo nekk si biir vidéo bi gis ngeen Maître El Hadji Diouf fi mu jógee ak fi mu daanu si Maître El Hadji Diouf ak Serigne Modou Kara waxtaan bu neexoon sax laay wax quoi ndax xam naa war na yàgg xaw ma lan moo xewoon nag ba ñu daje foofu noonu ak ay ñoom Youssou Ndour ay artistes yu bëri ak ay kilifa yu bëri daal daje nañ foofu noonu man nag li ma ci gën a seetlu mooy waxtaan bi nga xam ne Maître El Hadji Diouf ak ki nga xam ne mooy Serigne Modou Kara waaw dañuy ñëw ci li nga xam ne Serigne Modou Kara wax na ko quoi Serigne Modou Kara nee na avocat yi muusuñu quoi ay dof lañu pour ñëw ñeme yàlla quoi Maître El Hadji Diouf gis boppam noo ko sëñ bi dangaa jum avant may ñëw ci tontu Modou Kara bi Maître El Hadji Diouf dana ko sëriñ bi yow dangaa jum Youssou Ndour nee na nit ku dul jum amul quoi doomi sëñ Modou Kara moo ne ko kii du jum quoi mu ne ko sëñ Modou Kara du jum mu ne ko moom du koy juum loolu la ko wax nee na ko moom du koy juum quoi sëñ Modou Kara nekkul koo xam ne dafay juum quoi nee na dafa bëgg mu leer quoi Modou Kara nekkul koo xam ne dafay juum Maître El Hadji Diouf ne ko balaa ngay wax xamal fi ma jëm ba pare quoi nee na ko day juum avocat du àtte juge mooy àtte Modou Kara ne ko balaa juge di àtte ci avocat lay njëkk a jaar ba pare doog a ay si juge bi waxtaan bu neexoon quoi mënuma jaar ci affaire bi yëpp mais waxtaan bu neexoon quoi gars yi dañuy jóge foofu ñëw ci Maître El Hadji Diouf li mu waxaat ci beneen vidéo bi Maître El Hadji Diouf nee na am na benn xale bu xees pecc boo xam ne seet si woon na ko ci néegam gars yi ñoo ko bëggoon boole ak moom pour jàppalu ko wala indil ko problème xale bu xees pecc fekk ko ci néegam moom kese mais Maître nee na laalu ko de nay leer Maître defu ko dara nee na laalu ko quoi nee na bu ko laaloon rek ñu ne def ko violé moo tax laalu ko loolu la wax quoi ay waxam la de laalu ko defu ko dara bu ko laaloon rek ñu ne def ko violé quoi mais Maître da nga dof di laal jigéen ñi wala nu mu fa demee noonu yow ñeme nga ko laal quoi mais Maître yow yaa ngi feeñal sa bopp Maître baal di yàqal sa da nga wax a wax bu dugal sa bopp quoi yow nee nga gars yi dañ la bëggoon complot quoi indi la benn boy bu xees pecc ci sa biir néeg quoi nga ne laaloo ko mais bu muy génn yeneen ñaari xale yu jigéen di dugg si kooku noonu dafa dem ñu ne ko Maître El Hadji Diouf lu mu la def mu ne ko defuma dara mu ne ko laaloo la mu ne laaluma quoi Maître kon gars yi dañ la xam quoi gars yi dañ la xamal jigéen dégg naa nag Maître ku bëgg a jigéen nga dégg naa loolu amoon nga ci problème France sax moo taxoon gars yi da la jéem a boole fii ak xale bu jigéen bu xees boo ko jege woon rek wala ñu nga teg ko loxo tama du la ëpp buum lu leer laa la wax mais Maître gars yi daa mel ni bëgg a jigéen lañ la xamee Maître wàññil li nga mel Maître ngir yàlla wàññil li nga mel nekkal nit Maître El Hadji Diouf te bëgg a jigéen bi bàyyi ko ba gars yi di la boole ay xale yu jigéen nga osé taxaw fii naan mais laalu ma ko quoi su ma ko laaloon rek gars yi ne dama ko doon violé kon bu fekkul woon ne da nga xam deal bi wala bu fekkul woon ne da ngay bañ gars yi ne yow da nga ko violé yow da nga koy laal quoi yow da nga ko naroon laal quoi waxal rek sa diggante ak yàlla da nga ko naroon laal mais loolu kese nga ciy ragal moo tax laaloo ko Maître yow nee nga kilifa nga quoi nee nga borom kër nga am nga jabar am nga ay doom loolu yëpp am nga ko quoi benn jour maa ngi seetaan interview sa biir gàlle ñu wane sa doom mais sa doom bi comme yow teg yeneen niroo sa benn doom bu jigéen mais Maître yow nga ñàkk fayda toog ci plateau yi di wax sa yifu ñàkk fayda yi nii Maître yow dañ la war di boole ak ku mel ni dàmbooj wala ku mel ni kan sax kan moo gën a sadik ci gars yi ku mel ni kilifa wala genre yooyu noonu lañ la wala booleel quoi wala sëñ Modou Kara sax baax na comme yii nii ngeen di dajalu bëri mu lay teg ci sa ànd du la xas du la def dara dëgg bu wér péng la lay wax comme sëñ Modou Kara moom dafa costé kuy am xam-xam fii nii moo la ëpp xam-xam kuy am sañ-sañ moo la ëpp sañ-sañ amul lenn loo xam ne da koy ragal a wax nit wala leneen ak leneen quoi Modou Kara moom mooy sëñ Modou Kara rek noonu la demee mais Maître moom bëgg naa ñu jaar ko daal bëgg naa ñu yaraatal ma paa bii nii wax dëgg fa yàlla bëgg naa ñu yaral ma ko bu baax a baax xaw ma nag kan moo ma ko yaral xam naa rek dama koy fexe iri boole ko dàmbooj plateau ba xam nu mu fay demee waaw gars yi na maa ngi jégalu bu baax a baax xam naa da ngeen wax ne ma sonal Maître wala leneen ak leneen mais xam ngeen ni mu demee Maître moom comme nee na mooy avocat wu gars yi waaw suñu avocat la lu ñu neex ñu wax ko amul problème waaw maa leen di bégg bu baax a baax
di leen wax ne dee leen abonné di like vidéo yi bu leen fàtte di waaw yaa ma gën a xam bu la neexee sax bul partager mais aimer rek nga abonné jaajëf sama gaay yi